dégg nga li ma la wax. dina dem takk sa aaw bi. takk sama aaw bi ñëw fi. ñëw fi pour ngeen wujje. waaw pour mu ñëw yow wujje da laa neex. pour nga takk sama aaw bi man maa la ko sant. maa ngi xaar ba nga def ko. boo koy def di génn kër gi. yow lu ma la bañee soo ko xamoon yow jéppi naa la cim xool sa kanam bi yow doo sangu sax yow. xool sa buum bi lii. dama toog sama xel nekk ci sombi man naa ñëw togg ko. sombi bii rax na. ñaareel la mu nar. Sénégal bi góor yu baaxee bëri nañ fi. yaa ngi relax. wala toogal bu la kenn déranger. wala maaco dof la. ainsi mu ngay nelaw. bu la bàyyee. pas du buré bàyyil bëgg jigéen. dina si xaj. ba ca xaj dina ci xaj bu baax sax dañuy xaj de. jógal yow jógal fële. jógal. lii yàlla ma ci yamle ngay wut fu muy xaj ak fu mu dul xaj. Chez les colocs, ma vie c'est ça. Chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Déranger Couture chez Vieux Diop. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie macha allah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Waré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Waré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Waré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Waré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Waré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Waré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Waré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Waré boutique toutes les femmes sont chic. Bonjour papa, bonsoir maman.
fël-fëlaale yàq nga surprise bi surprise bu rëy laa la amaloon. yow da nga wax rek yow amul benn surprise mais man dina am surprise bu grave sax. dafa loo neex. ah lu la neex la wax. waaw suba dina dem takk sa aawa bi indi ko fi sëy ci kër gi baax na si yow. takk sama aawa indi ko ci kër gi te waxuma la. bien sûr. ndax anniversaire mariage. yow loolu nga bëgg. maa ngi xaar ba loolu am. xamul sa suñu anniversaire mariage. maa ngi xaar ba loolu am. waaw dina am. yow maa ngi bëgg a sonn ci yow ah. dina am. dégg nga li ma la wax. je te jure. je vais la mener à la maison. dina dem takk sa aaw bi. ah takk sama aaw bi ñëw fii. ñëw fii ah pour ngeen wujje. waaw pour mu ñëw ah yow wujje da laa neex. pour nga takk sama aaw bi man maa la ko sant. maa ngi xaar ba nga def ko boo koy def di génn kër gi. am teel sa loxo ak sa loxo nii di ma sonal rek ah loxo mel ni autoroute opérage. bul wax ak man rek. nekk ci alxames nga naan ma àjjuma fan la ñu duggee ci àjjuma bu mel ni jotee rek ñu naan àjjuma dem dañuy fi tubaab yooyu man nekk ma ci ñëwal ci sunu aada. waa ñii sob. ñu yëg gën a sob ak sa bakkan bi waaye yow. lu dégg nga ma trop waay yow bëri nga wax trop ñëw joxoo ma ndox ma naan joxoo ma lekk joxoo ma maa ngi sonn ñëw di la feccal nga naan ma dinaa takk sa aaw bi indi anniversaire mariage fajar jotagul sax maa ngi xaar ba nga tudd ma rek. yaa ngi ci jum tu vas avoir raison non yaa neex sama neex xaaral rek suba naa gérer lépp dina changé. baax na si yow. ba suba. incha allah suba si yàlla. waaw soobee yàlla suba si yàlla. incha allah moom suba yàlla moom suba. am énervé tu m'énerves là. yaa ma gën a énervé yow. di tàngal sama xol bi dina wax na rek. xool kii. kaay leen ma defar seen affaire yéen samay waay ngeen. la jox dara waay. ferme la bouche. wallaay. ferme tu la ferme. aussi ça de recul. recul ah. kaay leen yéen samay waay ngeen. da ngeen di jox da ngeen la. Xadi loo mu nar. Batare. Xadi loo mu nar. Batare. Jeeg bi loo mu nar. Batare. ay loo mu nar. Batare. ay loo mu nar. Batare. Xadi loo mu nar. Batare. Batare. ay xadi waay. Batare. Xadi loo mu nar. Batare. ñaareel loo mu nar. Batare. Xadi loo mu nar. Batare. Jeeg bi loo mu nar. Batare. ay xadi loo mu nar. ay loo mu nar. ay loo mu nar. Batare. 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 Ay waay. Batare. Ay waay. xadi loo mu nar. Batare. Batare. Woy xale bii de daa bëgg sëy si. léegi yaa ngi yokku ci kaw. waaw sur lay. émotion la émotion la. kenn du yow. émotion la. kenn du yow. may yuuxu ci xaw dëkk saa. barki Rasulullaay ku door a mun koy saaga. dara ferege wu ma. wala maa nga jàkkaw. laa ilaaha illallaah cëm ñun lañ xam. déedéet nga jigéen day baax day xoolal jigéen day am xol bu rafet. waaw waaw. voilà dañ laa takk suuf rek waaye kenn gënu la xol gënu la yow ku baax nga. ah yaay boo xoolee di nga gis ndaxte fii Sénégal bi ñu nekk góor yu baaxee bari nañ fi fii bari na ay góor yu baax yu fi nekk. góor ñi bari nañ fi. am pagaay mais noo leen di xamee nan ngay xamee góor bu baax góor nag du lekk ak naan rek góor war na laa yërëm war na laa yiir war na laa suturaal war na laa jàppale te nag yow gisoo fi kenn ku fi fréquenté koo xam ne war naa mën a sëy ak moom te duma dem ci mbedd bi naan kenn kaa ñu sëy wala ma def sama kër gi la sa ale góor bu neex dugg góor bu neex génn pour lan man dinaa dem indi góor boo xamante ni day ñëw ci kër gi dala teg pression sociale wala may indi benn góor boo xam ne dafa lay sonal di ma sonal pour lan loolu ah mbon delloo si sa xel bii man maa la gën a bëgg a nekk ci ay loxo pour mën a yokk sama jaamu yàlla ah yaay yaa ngi ma doon wax naan nit du fàtte boppam te yow mii nag yaa ngi fàtte sa bopp. déedéet mbom fàttewuma sama bopp
te duma mës a fàtte sama bopp dafa fekk ni kay Yaay Gonzales ñaari jamal la am Macho Khady xëri mbagu Macho yàlla baax yaay bu fekkee li ma la wax dalaa nakari maa ngi jéggal. ah non t'inquiète ma fille. Embong samba mbu Embong samba mbu Wacha pacholi bi ci kër ga lu mag ñi teg rek mu teg ne gis nga ku dóora mën koy saaga waaw kon ragal dalee gaay daa ji daxay lalla bilaa man lii laa bëgg man lii laa xam ku dëggal boppam ku dëggal boppam samp waaw lekk xeere woo koŋ présent waaw xool xeere woo koŋ maa la wax loolu cëm yow boo fi nekkuloon mu ñaaw waaw acali ñaareel yi dañoo baax yow ku la gis xam ne sa xolal dafa yaa yéen daal jàpp leen temps ak yéen rek temps rek laa wax nag ma wax la benn affaire xam nga appartement nga fi am mais yow kër gi dañ koy lijjanti mu doon titre foncier pour toi yàlla léegi daan lay lalla xoolal mbaaco nangu ko yomb na maa yëg ngeen ne mafia bi waaw man ak yéen a ko bokk jeex na takk taxaw ma lu mu gën a neex ba pare bi léeg-léeg ñu ne ko mafiosa man xam nga lu ma neex xoolal couleur xaalis bi ak couleur yére yaa mën a kase daa tas yaakaar doore ko fa am ñun ñu jàppale la bulo wala li waa ji doon wax loolu bëgg a juma bindal yow su ma neexee wuy ma su ma neexee xoolal ma reer lekk ci ginnaaw yéen samay waay jógal fële kenn du yow mooy ay vrai seytaane ngeen. tais-toi yow yéen ay seytaane dëgg yéen ay seytaane. yow yaa leen gën a seytaane gën leen a rambaaj gën leen a fitt rapat gën leen a woyu gën leen a dof gën leen a raka caane ku njarkat bi xadi yow avec ça nga bëgg ñu biral bagage bi te borom kër gis nga yaa ngi dégg nga li may wax ah yow nee nga doo tooñ. maa ma du ma tooñ waaye bëgguma ko yox yoxe yaa ngi nii sa bët yi di jooy ma wax fi affaire dee ngay jooy ma wax fi waxi mbaajo ngay jooy kër jàmbur man maay Gonzales man yow tiitu ma ko mère waaye yow nga naan Ibra Ndiaye Gonzales fàtt nga lañ ko defoon samaam ñu ko defoon Ibra Ndiaye Gonzales samaam dangaa bëgg ma wax loo fi wax dangaa bëgg ma wax amoo loo wax yow saa seeda doon nante kooku du man du ma moom seeda doon nante dabaay waaye yow yaa ngi nii ku la kan moo lay lijjanti yow ku lay gérer am lay wax merde je la ferme moi waaye yow te dal nii te duma merde Bonjour papa, bonsoir maman. Teranga Sénégal wujje du ko yàq. Takku du ko yàq. Wujje du ko yàq. Waaw. Chez les colocs. Chez les colocs. waaw waaye kii na daal di sama bunt ko sama xëy waaw nu ngeen def noo def ñooy fi cellule bi xaw a bàyyi rek xaw ma xam naa loolu la nee na tuuti naka climat beeg yooyu daw rek noonu la dangay daw rek day nekkoon ci activité yi di daw rek xam nga kii moom waaye yaay kii moom heure bii la fii ñëw. da nga fàtte du ko ci kër gi la bokk moom moo ñu wettali de wala déedéet foo jëm ndox waaw ci mu naan nag may ndox yow nu ma la bañee soo ko xamoon yow jéppi naa la cim xool sa kanam bi yow doo sangu sax yow cim naa la bañ xool sa buum bi lii yow bañ naa la xool sa yére nu mu xottee ko nit daa am heure yoo xamante ne dangay ñëw kër jàmbur am heure yoo xamante ne doo ko ñëw guddi gi loo fii def heure yi nit ñi dañuy noppaleeku nga ñëw rek doo yëglu sax yow dangay ñëw rek na fi chaque jour ak fooy fël damaa amul sa part bii bu daal xoolal gis nga yow Mbeppe yow li ma la xamal sa buum yi ngay mel ne xaru tabaski yow nu ma la bañee yow moom soo xamul nu ma la bañee dootoo fi ñëwati xam naa ne dag maa xamul xaw ma li ma la xamal damay tiit Embong samba
mbo embong samba mbo ma capacoli bi ci kër ga lu mag ñi tegi rek mu teg ne Jaay Gonzales pour Cerise bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jama la am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne mbuum mbuum Macho boy dama nga yàpp wala yawo jëla c'est les colocs dëkkandoo yi c'est les colocs dëkkandoo yi bonjour papa kii nag la mën a nekkee di nelaw ba pare di ma woo te du ko yàq takku suuf du ko yàq mujje du ko yàq Madame Ndiaye Gonzales yaa ngi tëdd yaa ngi relax wala toogal bu la kenn déranger wala Macho dof la ainsi mu ngay nelaw wala léegi ñu ñëw nag organiser night bi d'accord bu la kenn déranger merci dégg nga xoolal ñun yëpp la ñu àndal Macho du dara d'accord toogal xoolal relax Gonzales yéen tax ngeen mën a fen fen lan Mbaaco moo doon fëgg waaye Mbaaco moo doon fëgg fii sànq ba léegi nga dama lan boy tax ngeen ñeme yàlla kii nelaw ba fàtte ay borom kii nan la mën a fëggee gëmul nañ ko yeggal ate taxawal fii nga naan waaye la xam na nañ ko yeggal xoolal may ma sama jàmm laa la wax gis nga booy seen affaire wu teg xel yi ngeen nekkee nii nga foog ni si bu ma nu mu demee booy xam nga daal Gonzales yi mun laa jàppale defal la deal bi yow après dañuy jéem a fontoo da ngeen di teg seen deal ba pare di jéem a teg jéem a jaar ci kaw bopp nit ñi booy may ma suma jàmm laa la wax li ngeen def yëpp xam naa ko yow Mbaaco ñëw déggoon fii yow tàpparka ab jaasem bi muy waase da nga ma taxaw fii di la déglu yow ngay développé yow bi waaw da nga koy wéyale sama kanam kon yow gëmoo ni maa ngi yéen dinañ régler affaire bi acca gëmoo ni kon xam raaw naa ko wax laay du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne wala man sama photo ngi ni wala kee mooy Duudu kee mooy laay man maa nekk nii man maa ci nekk Duudu pour nga xàmmee ñu des fois boo ñuy teral comme sànq nga xam koy jox lu kii lii xam nga man fi mu ne nii def naa lu bëri ndax yow waaw dama bëgg xam ne man maa la gën a waaw moo tax nga yor lekk ñëw waaw ni tëdd maa kenn dérangé wu la dama leen arrangé ngeen may dérangé. déedéet. ma arrangé leen nga may dérangé yow. dérangé di teg ay dili. dilu la di def ay lukku njóor. waaw di dugal tànk di teggi du tànk. loolu mooy lan. dérangé leen dëgg li ngay def danga koo xam dangaa fi nag maa mag yow. da ngay def pour di ma jéem a déranger pour bu ma nelaw pour lii. pour jéem pour ma bañ a fanaan ci néeg bi loolu tax. damaa bëgg loolu.
danga koo xamul ah dangaa fi nag maa mag yow. da ngay def pour di ma jéem a déranger pour bu ma nelaw pour lii. di jéem pour ma bañ a fanaan ci néeg bi loolu tax. damaa bëgg loolu. beneen yoon xoolal. su laay ñëwee nga ne koo xoolal madame Ndiaye dafa sadik dafa sadik. dof li ngeen doon ki nekk seen kër dof la yéen dof ngeen. merde c'est prévoyé. seen kër seen néegam la. madame Ndiaye man ngay massacré. madame Ndiaye man ngay massacré. madame Ndiaye mi sadik na de. madame Ndiaye man lay massacré. xam nga dóor yi dama ko waroon a bokkat laay lii ba ma ko recevoir man tong. waaye yaay yow moom kii ngay sër bi ku manqué kii. moom Samb. ah garaaw bàyyi ko xale la. baax na. xale la baax na. doo naan yow. baax na ndox de. du ko naan ah. baax na. dara nga kenn ko dee wallaay baax na. damaa naan ba màndi. Emong samba, yàlla baax mo chapa chuli. Emong samba, mbo, mo chapa chuli bi ci kër ga. déjà man léegi laay excédé doo toog ñu waxtaan. amul solo dama ne woon xam nga yegg fële rek. toog ñu waxtaan man léegi laay excédé man dama génnoon sax. waaw maa mi ñëw. doo toog ba si kanam. garaawul jërëjëf xëri yow moom ku baax nga. doon xaw a jaar fi rek mu ngi si la rek jërëjëf. jërëjëf maa ngi jërëjëf. sa buntu bi nag suuraale ko. Su mag ñi teg rek mu teg ne. Mbong Samb Mbong moytu sa bopp xale du saf làmmiñ de te yarewuma la nii nag est-ce que yaa ngi may dégg. waaye kii nga lay joxal ah. bii li nga xam ne tontu la man mu ñàkk fayda waxal sa yaay pare ko gune bu ndaw man nga humilier di nga xam ne toroxal nga man mu ñàkk fayda dina la topp fii tontu ma lu ma am jàmm sa yaay demoon na ba pare yaay ji jëppoon na ba pare lépp matoon dañ leen ne waaw doo ma ci manqué woon waaw dina la topp fii tontu ma lu ma am jàmm tontu la jaral na ma lu ne xam nga dañ naan mag du ñàkk jom mag mu ñàkk jom a ngi nii dinaa la wër dina topp heure bu ne jaral na ma ko jaral na maa toog fi ba 7 heures xam nga da nga jàngi ba sa heure jàngi jot sa heure jàngi bu jotee wala nga bëgg a fo di nga génn buntu bi jaar nii billahi bu ma la tontu rek nga saw sa yaay cëppoon na ba pare man xamul tax man sama wër sa tëju rek kii ma wax yaayam ba yaayam xam ne mën na ne rek moo ci manqué woon mooy toroxal baax na naa ci leen de dans l'histoire du Sénégal ñu ci bind ni voici le mag di gën a ñàkk fayda ci àdduna lépp ma toll dañ leen ne waaw doo ma ci manqué woon waaw du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne Emong Samba mbo foo dem ma topp Emong Samba mbo yow ak ni ma la bëggee. waaye man maa la bëggatul yow. doxal dox bi bëggatuma la. def loolu man jigéen kenn du ko toroxal. waaye yow tamal nga xam bu ma toroxal. mu bàyyi fan laa jëm. waaye jugal fole nga naan sama bàyyi fan laa jëm. dama faale yow tamal doxal bëggatuma la. waaye bu ma def nii yow. waaye yow gën waay. man soo ma bàyyi fan laa jëm. waaye yow tamal. ma jëlee nga jël fii. yàlla dina ma may ku la gën yow. waaye yow nga jël. doxal dox bi bëggatuma la. def loolu man jigéen kenn du ko toroxal. waaye yow tamal nga xam bu ma toroxal. yàlla dina ma woon ku la gën laa. ay nga jël laa la wax ni. léegi kooku noonu la. bu la pas Doucouré bàyyil bëgg jigéen. Doucouré bàyyil bëgg limon. coureur de jupon. maa complot. dama dox. les deux colossales.
ñaari defet ci benn guddi am defet fii am defet fii bésu defet moom bésu defet la rek loo def am defet loo def am defet xaw ma kañ laay am ndam rek xale bi toroxal ma fii léegi deux colossal toroxal ma fii muy deux defet benn nuit dama samp nii rek bésu defet la rek kañ laay am ndam kañ laay am ndam kañ ma téye drapeau bu weex bi sama xol bi c'est kuy ma xam ma am ndam defet fii muy deux defet Harito doomu yaay Harito doomu yaay nawle sama nawle nga Harito doomu yaay Harito doomu yaay nawle sama nawle nga lalla il faut jóge yow ku la xool loo waaw mais nu mu demee nii fii may toll laa toll xet gi di ma dal te xet gi may dal li lan la soom bi moo nekk nii waaw soom bi bay xeeñ nii non loolu mënul nekk si man dama toog sama xel nekk ci soom bi man naa ñëw togg ko soom bi bii rax na soom bi bii dina ciy xeeñ gis nga xeetu muscade mi may dal meew ak may dal ay fruits banaan tàndarma yaa koko nga ni yëpp a ngi si biir lépp ci biir soom bi lépp si biir ki li ma la mën a wax rek nag la ki li ma la mën a limal mais composant yi sax mënuma la ko limal yëpp soom bi la ci biir soom bi de léegi nag ah comme la sa xel da cee nekk. non yow sa togg dama ci ñëw loolu amul sax ma dem te ñëw. non bii faaw nga yàkkal ma ci. ah xanaa kon ma dolli ko rek. non xam nga noo koy mais lii bari na lii da nga ko mën a lekk yow kese. te bali si kaas rek nga naan. non kaasu lan. waaw marmite nga may defal bu dëgër këcc. ñu xanaa fii may lekkee kon. waaye yow suba ba léegi lekkuma. waaw te man damay xiif. te il faut ma am ci bool parce que sama boy yi colocataire yi. sama boy ay golo lañ. foog ma may leen ci. moo tax ma indi la marmite. li ci des moom damay xool fu ma tëju. tuur ci ba gàtt. du ma lekk. yàlla baax na en tout cas. yow sa togg beneen affaire la. waaw mais jigéen da ngay mën togg comme li ma lay waxee. dinaa xaar soobe bi de. waaw naa la ko andil. baax na. dama ne woon naa fi jaar foofu. ok waaw baax na su paree naa la ko andil. ok. su ma ñëwee ma woo la wala ma ñëw directement. waaw boo ñëwee woo ma. d'accord boo ma jotul je pense que booy dinañ fa nekk. ok y a pas de problème. baax na. naa ko xaar rek. waaw naa la ko andil. en tout cas lii. waaw baax na man dama fi jaaroon ne naa la ñu. non. am problème. allez ciao. xam naa fu ma pikiroo nga naan fay doom yaay sama doomu yaay te naa la tuddee doom lu yeendu ci man day fanaan ci yow. bu fekkee ne tey bëgg nga ñu jaay la ci àdduna bi faw sa liggéey am qualité. dëgg la kay. ba pare am identité culturelle ndax Afrique dafa am lu ñu cosaanoo. yow boo amee chance métissage culturel boobu. occasion la ñu mën la jaay bitim réew. wax nga dëgg de ah en tout cas man dama doon xalaat genre balafon yooyu. xam nga yi affaire yu loo bi daa riche. waaw affaire culturelle waaw si ñoom la mais sinon gaal yi. mën nañu defar ay pirogue genre yooyu. xam nga gaal yi suñu. voilà xalaat bu rafet a ngoog. xam nga gaal moom Sénégal rek la am. kon faw ñu wane que ci àdduna bi yëpp. dëgg la parce que gaal. gaalu Sénégal bii àdduna bi yëpp war nañu ko xam gis ko. mën nañ ko yóbbu ba foofu. mais dina yàgg de bateau mu dem ba. non avion lañ koy dugal. avion. waaw. dina si xaj ci avion. bañ a xaj dañ koy pièce détachée bu ñu yeggee monté waat ko dina xaj ci avion bi dina ci xaj bu baax sax dañuy xaj de. parce que man dama kii jógal yow jógal fële jógal fële toogal
dama lay rey de toogal gis ngeen yéen lii yàlla ma ci yamle ngay wut fu muy xaj ak fu mu dul xaj baleen nit ñi bu seen borom kër yi génne ngeen wër di doxaan seen jabar yi Mbom fu mu demee yaa ngi ci jàmm wàcc nga waaw naka école maa ngi fi yaa ngi jàng bu baax yaa ko wax de sama gëj la gis ci appartement bi hii papa man de moom lenn rek moo tax ma gëj faa ñëw Ablaye ak Duudu keroog dama faa ñëw ma tasante ak ñoom si escalier yi rek ñu ne ma ay dama lay boole ak xaj bi mu màtt la di ma wax loolu te man bëgguma loolu rek moo tax ma bàyyi di fa ñëw laay ak Duudu te man moom bëgguma benn problème loolu moo tax ma bañ faa ñëw fan yëpp Ablaye ak Duudu liñ lay wax noonu yëpp dañ lay tooñ rek yaa ngi dégg ñii ëppale wuñ la dara ci kër gi yow sax yaa leen fi ëppale parce que ñoom dañ leen bëgg kër gi kese yow boo ñëwee ci kër gi sa kër tànt na ñëw boo fi bëggee ñëw ñëwal yaa ngi dégg heure bu la neex ñëw fi parce que fii sa tante moo fi dëkk du noonu bu leen faale ñoom dañ fay luwe kese soo bëggee ñu génn fi léegi ma génne leen fi dégg nga sa tante bii ak sa yaay ñoo bokk papa kon kii sa yaay la fii da nga fee war a ñëw boo fi ñëwee da nga fee war a ñëw boo fi ñëwul da nga fee war a ñëw bu leen faale saa yoo bëggee ñoom ñëwal dégg nga bu leen faale de dinaa la xaar léegi nag nee nga ma yaa ngi jàng bu baax dama lay testé mën nga ma réciter dara ma xool waaw ban prestation talibé je me lève tôt le matin et pars quémander mon pain pieds nus et mal vêtus je parcours toutes les rues à la quête d'un sou pour échapper au coup j'ai envie de mille choses comme la caresse d'un père la compagnie d'un frère ou quelque autre chose je suis toujours dans la canne et ma vie est inébéciale. Machallah yàlla la yàlla la fal c'est bien continuer comme ça xarit kontaan naa ci yow jàngal bu baax yow sama xarit la dégg booy sénégalais boo gis mu langari rasta bàyyi ma damay wax booyu sénégalais boo gis mu langale ay rasta jaajoo ay seen ñëw di doxaan tubaab yi def seen rasta yi yéen lu tax yéen rastamaan yi ngeen bëgg tubaab yi bàyyi ma def rasta daw ci place yi ba seen dënn ni faaj ngeen duy seeni loxo kii sama jabara dama koo takk ci farataak sunna yow boo ma wokkatee dama lay dóor de yow lan la looy doxaan looy xaj-xajal fu mu xaj ak fu mu xaju lan la kii sama jabar la dama koo takk ci farataak sunna nekk ci place yi di daw ak di entraîner gis nga yow boo ma bàyyiwul di ma wokk dama lay dóor de dama lay arrêté xam nga lan laa bëgg nga seeti koo doxaan kii sama jabar la ay rasta jommalu ko gis nga man gëw ma rasta ndel laa def ndel cala ma nopp dégg nga rasta wu ma man ndel rasta nag njañ du bopp yëpp ko attan yow ñetti dërëmu karaw yi sax sa bopp attanu ko yow sa téeméeri karaw njañ ngëm la ñàq ak xam-xam du taxawaaloog bàll poy dee wala leneen mooy tax ab nit ki liggéey rek mooy jariñ sama yow nag yaa jël sa bët tekk ci ñii man ci ñii waaye ñun gisuñu leen ndax maaloo gisu raay ba ñun suñuy gis-gis jël na ñii yaa ngi may xas de di leen xas xam nga lu ma la bëgg sama ñetti dërëmu karaw yi moom ci laa ko nopp ci la ma nopp gëmul sa rasta yi yow it sa rasta yu gudd yu chaque téeméeri junni karaw yi million karaw yow tamit bay noppi góor gi dalal yow yaa may dalloo yow tey ñëw di doxaan sama jabar naan dina xaj ak du ci xaj fu muy xaj waxal waay Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96.
nijaay jàppa